السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant suñu borom di ko gërëm bu baax a baax ci ndam li nga xam ne defal na ko islaam nga xam ne du deñ di ko defal ay way gëm ay jullit di ko defal ummatu sayyidina muhammad alayhi salaatu wassalaam muy ndam li nga xam ne moom la yonent bi wax ni man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin ku yàlla namm ci ab mbaax ak yiw dina la dégguloo diine te ku ne xam ne ni diine buñ ko waxee minal alifi ilal yaa dara génn ci alquranul karim bii nga xam ne moom la xale bi doon tari léegi loolu nag dañ ciy sant yàlla bu baax di ci wax ak kontaante ak mbégte ndax sëriñ Saaliw mi wax dëgg yàlla seddal na suñu xol lool lu jiitu tey waaye rawatina tey lii nga xam ne moom la fi feeñal ci ay kanamu waajuram waaye dañuy jëlaat cant googu yépp delloo ko waajuram yi nga xam ne ñoom ñoo ko meññ ba tey mu mun a ñëw ci ab daara di fa jàng alquran ba mun koo jàngale ba mun koo tari ndax bu leen neexoon def ni yeneen waajur di def bàyyi seeni doom ñuy taxawaalu wala yóbbu leen foo xam ne daanaka amalut yàlla njëriñ waaye ñoom defuñu loolu dañoo jël li nga xam ne moom la yeneen ti wax ni bokk na ci waajur wu nekk la mu war a defal doomam mooy jàngal ko diine xamal ko boromam bokk na ci yar yi nga xam ne moom la waajur wala tàmbale ak doomam ñoom loolu la ñuy tàmbalee ak seen doom ji kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm te xam ne yàlla na di wax ni yàlla na yàlla defal leen ci ba defal leen lu faw ko seen njort yéene bi ngeen amoon ba tax ngeen jël ko yóbbu ko ci daaray alquran ngeen mu jàng yàlla na yàlla mottali yéene boobu yàlla bu yaakaar tas te am nañ ci yaakaar lool ndax lim fi jot a jàng ak lim fi jot a wane ak ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko doon jàngal nekk ak moom wax dëgg yàlla rafetlu nañu pas-pas bi nga xam ne noonu la nekkee te it noonu lay jàngee ndax lu jafe la yàlla damay faral di wax ni moom yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne may na leen ñi mën a def ak dabt rawatina dabtu sadr maanaam mën a mokkal sëñ Saaliw lu ko waaye mën a waxal xam nga ni mën na mokkal moromam yu bëri mën na jëlandoo ak ñoom dars waaye bu demee da ngay gis ni moom day ñëw léegi dars bi ni nga ko joxee woon mu tareewaat ko noonu te loolu mën a mokkal moo tax loolu nag dañ ciy sant ay waajuram bu baax di sant it ki nga xam ne moo taxawal mbir mi di sëñ ji bi comme ni ko Cheikh Moussa waxee wax dëgg yàlla bokk na ci ñi nga xam ne dañuy taawu diine ndax imaam Ali da doon wax ni lawlal ulama la kaana naas kal bahaim maanaam bu du woon ak borom xam-xam yi nit ñi dañuy mel ni ay bàyyima ndax xam-xam ak xel mu sell mooy takkale diggante nit ki ak mala nit ki xam-xam bi nga xam ne moo koy nital lépp lu mu war a def ak lépp lu mu war a jàpp ak lépp lu mu war a bàyyi rawatina lu jëm ci wàllum diine ak xel mi nga xam ne moom lay settantalee xam-xam boobu loolu moo ko wutaleeg mala ndax mala yi loolu rek lañ leen gën a lee moo tax nit ki sax bu demee ba amul xel moom amul xam-xam bu sell boobu dañuy naan yaa ngi mel ni bàyyi ma léegi nag lan moo tax ñu koy sant moom ci loolu mooy dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy taal xam-xam di yëkkati xam-xam mooy di taxawal ay daara ay institut yoo xam ne dañ ciy former ay xale di leen ci jàngal waxu yàlla di leen ci jàngal waxu yonent bi ba noppi di leen ci yar ndax lii mooy njëriñu xam-xam nit ki da ngay def ci moom yar ak teggin ba noppi def ci moom xam-xam mooy tax xam-xam boobu bu demee mun koo jëriñoo mun koo def ci ñeneen moo tax sëriñ Saalix ñu ngi koy sant bu baax di wax ni yàlla na lii nekk njiglaayam comme niñ ko ñaanalee woon naataangoom bi di Lamin ci bii weesu waaw damay faral di wax ni ñoom ñaar bokk nañ ci ndongo yi nga xam ne yàlla suñu borom def na ñoom ñoo ubbi lii nga xam ne mooy wàllum wàccee ak mokkal ci daara ji kon yàlla na def mu doon seen njiglaay te it nag am nañ yaakaar ci moom lool yàlla bu yàlla tas yaakaar bi ndax ni ma leen ko waxee léegi damay faral di toog sa naan man jëmm ji sax dafa mel ni man moo ma gën a mën a mokkal ba may jàng ndax lan tellement que nu mu góorgóorlu si njàng mi ni nga ko joxee dars noonu la koy mokkale léeg-léeg sax day tari ñaari yoon ba ñetti yoon ci journée bi te benn yoon rek lañ ko sas na si tari kon ku ne xam ne ni loolu juhdu la ijtihaad la maanaam góorgóorlu la boo xam ne mu ngi koy def moo tax ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla na mbir mi doon jiglaayam di wax ni yéen moroomam yi yéen ñi nga xam ne yéen la nekkaloon ci daara ji ku nekk war nga roy ci moom ñaan yàlla comme ni mu ko waxee bés bii yow it nga am ko say waajur ñëw fekkee ko comme niñ leen ko defaree ñoom ndax seeni waajur lii rek la ñuy xaar ci yéen ku la jox doomam ba noppi di yëkkati ci poosam di barkeeru pour li nga ko jàppalee li muy xaar rek mooy résultat bu mel nii kenn indiwu leen fi pour ngeen nekk fi éternellement déedéet ku nekk dafa am li la fi indi ab diir loolu bu ñu ko defee ci yow nga dem def ko ci ñeneen
waaye nekkul ni da ngay dëkk fii ba ilal abad. kon nag góorgóorlu leen ci ndax ku ne xam ne lu tàkkale doom ak ndey dafa metti lool. kon nag sa wayjur bu demee ba nangu tàkkalikoo ak yow na nga fexe ba loolu tax mu nanga tàkkalikoo ak yow boo ñëwee na nga ko indaale résultat nga gis loolu ci yow nga bañ a tas yaakaaram. tas yaakaar yëpp tas yaakaaru wayjur moo ci gën a metti te tas yaakaaru wayjur ci yu mel nii dafa xaw a doy waar mooy lan wayjur bi da lay yëkkati yóbbu la ci daara diirum 2 at ñetti at ñeenti at di xaar nga ñëw indaale njàng mu wér yar ak teggin gu mat sëkk yow boo ñëwee nekk beneen nit wala indi loo xam ne xaaruñu woon ko ci yow kon loolu am tas yaakaar la kon yàlla na yàlla musal leen ci loolu. moo tax roy leen ci moom te xam ne moom mooy seen xudwa ndax magu daara it exemple bu mel nii rek la wan a wane ndax boo nekk ak ay xale yi njëkk laa wàccee wala njëkk laa mokkal dañuy naan mag bi xanaa jàngul waaye bu yàlla dogalee nga nekk mag ba noppi nga bokk ci njëkk a mokkal njëkk a wàccee kon yow exemple bu baax nga bu ñuy wax xale yi roy leen ci diw ak diw dañ la ciy boole. kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di wax ni rafetlu nañ xam-xamam rafetlu nañ ni muy jàngee rafetlu nañ pas-pasam tey nag teel naa xàmmee lool ku dégg kàddoom yi nga xam ne wax dëgg yàlla kii li muy jàng ak li ñu koy jàngal mu ngi ciy bàyyi xel. ndax bàyyi bi mu ciy bàyyi xel moo tax mu mën a wax lii muy wax ndax ku ne xam ne ni bëriwaat na mag boo xam ne bu toogoon fii amaat na xale bi kàddu yi nga xam ne moom la ballal mag boobu du ko mën a ballal. kon nag lii day wane ni rek li ñu koy jàngal mu ngi ciy bàyyi xelam bu baax ñu ngi sant waa daara yëpp dafa xaw a guddi duñu guddal di sant surveillant yi ñoom sëñ Mansour ñoom sëñ Moussa di sant oustaz Gassama Balde Ibrahim di sant ñëpp monsieur Balde ndax ñoom ñëpp daara ji du benn nit équipe la boo xam ne équipe bi ku ci nekk dafa am ci branche boo jàpp branche boobu nga jàpp nag def la nga cay def la la war mooy tax daara ji jëm kanam kii jàngale day def li ko war soxna yi nga xam ne ñoom ñoo féetoo wàllum togg ak fóot ak bale gi ñu demee def la leen war ci njiitalu soxna Astu ñu ngi leen sant bu baax mudir bi nga xam ne moom mooy dem di lijjanti di ñëw di taxawu daara ji di tabax ak peinture di lijjanti lekk beeg naan bi ku ci nekk da ngay def li la war loolu mooy tax daara ji mën a dem ku nekk rek boo bàyyee ndax tey ki nga xam ne moom mooy nekk ci classe bi di jàngale mënut a génn naan day lijjanti li waa daara ji di dundee ki nga xam ne nag mooy lijjanti ji waa daara ji li ñuy dundee mënut a toog naan day jàngale kon ku nekk boo bàyyee la la war rek daara ji fay day daal di am waaye ndokk ba daara ji ku nekk xam nga li la war ba tax nga nekk ci looloo jëmale daara ji kanam di sàkku yéen ñi nga xam ne yéen ay gan yi fi ñëw ngeen defal ñu si ñaan ndax yéen day faral di wax ni nit ki bu demee ci barab boo xam ne mosu faa ñëw wala mosu faa dem lépp lu mu fa ñaan rek suñu borom da koy nangu rawatina ci jotaay bi nga xam ne jotaay bu wàccee alquran la ab ndongo la bu wàccee alquran ñu koy sargal kon jàpp nañu foofu lu fa waaye ñaan rek day nangu moo tax ñu ngi leen ci soñ bu baax di wax ni ku ñu sant la moom borom daara ji ku ñu sant la bu baax ndax dajale ay nit yor leen yomb ci jamono ji ñu nekk rawatina ngeen di jëflante ci lépp ci wàllum nekkin ci wàllum dundin ci wàllum xaalis ci lépp ngeen koy jëflante ba noppi nekkin mi kenn mus cee dégg wax ju ñaaw kenn mus cee gis gisin wu ñaaw loolu ku ne xam ne ni lu jafe la moo tax day wane ni kon ki ngeen ko sëkkal ab gor la moo tax ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di wax ni suñu borom boole na ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taawu diine ndax ku taawu xam-xam rek taawu nga diine xam-xam rek mooy tàkkale nit ñi ak mala yi kon nag képp ki nga xam ne yaa ngi dundal xam-xam rek daf mel ni yaa ngi dundal nit ñi yaa ngi dundal diine ji ndax yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni borom yenent yi borom xam-xam yee leen di doon waaye nag duñu leen doon ci dërëm duñu leen doon ci yére duñu leen doon ci kaala lan lañ leen doon ne mooy xam-xam kon da ngay yëg ni yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku xam-xam ak yow miy sàmm xam-xam ak yow miy borom xam-xam yëgal ni yaa doon yenent bi ci mission bi nga xam ne moom la fi bàyyi woon te damay faral di wax ni mission yenent bi mission bu diis la ku ci nekk ci ñun nag jox nañ la lettre misaalu bi lettre bi nag boo ko xoolee war na daw sa yaram dama koy misaal dafa mel ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo fi indi diine boole koog alquranul karim bii ñuy jàngal xale yi waaye yenent bi ba mu fi indee diine ji boole koog alquran bi ba mu lay jox lettre bi da nga kaa fekk ci àll fekk deret bu bëree bëri tuur fekk ay bakkan yu bëri rot lettre bi takk deret ki la koy jox takk deret ba noppi jox la lettre bi ne la lii rek lii nga gis nii li ma wër nii deret yi tuur yi bakkan yi wàcc liggéey yépp lenn rek la woon pour jox la mission bii nga jottalil ma ko kon mission boobu bu ñu ko tegee sa loxo war nga xam ne lii du lu ndaw ndax ay nit ñoo ci tuur seen deret ñaata jullit la ñu rey ndax lislaam ñaata jullit la ñu rey ndax baatu laa ilaha illallah ñaata jullit lañ génnee seeni kër ñaata jullit lañu tàkkale seeni diggante seeni doom ak seeni wayjur ñaata jullit ñoo bàyyi seeni alal ak seeni koom gàddaay ñaata jullit ñoo dee ci xare Badar ci xare Uhud ci xare Yamaama loolu yëpp pour lan pour sàmm benn mission boo xam ne yeneen bi dafa ne képp ku teewut na nga jottali ku teew ku fekkewut na nga jottali ku fekke léegi nag imagine lettre boobu yeneen bi joxe la ko ci anam bu mel noonu kon yow war nga ko fonk sàmm ko moo tax yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xam-xam nekkal ku bëgg borom xam-xam wala nga nekk kuy sàkko xam-xam wala nga nekk kuy joxe xam-xam waaye bul nekk juróomeel bi nga xam ne bëggoo sàkkoo te doo borom xam-xam su boobaa da ngay sànku kon mission yenent bi noonu la mel daf koy jëlee ci ay circonstances yu metti ay zuruf yu compliqué yu metti yu xat
loolu yëpp pour lan pour ñun ñu jot ko kon buñ ko jotee waruñu koo foowee te ñàkk koo foowee bokk na ci jël ay ndaw def ci ñoom xam-xam bi ndax ñun dañ fiy jóge ndax am na umma bu fi nekkoon wéy nañ am beneen umma buy ñëw boobu day wéy kon lan mooy tax diina ji sàmm mooy comme nii rek di ko jox ay xale yooyu di ko joxaat ay xale yooyu di ko joxaat ay xale ñu koy jokkalante loolu mooy sàmm alquran gis nga inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun dama koy faral di misaal ne lii rek la da ngay jàng mokkal jox xale mu jàng mokkal jàngal keneen loolu mooy sàmm alquran bi waaye du leneen alquran bi dañ koy doonante suñ biir moo tax ñu ngi sant bu baax di gërëm Cheikh Salih di wax ni yàlla na mbir mi nekk jiglaayam yàlla na suñu borom defal ko ci lu faw ko njortam ay waajuram yéene bi ñu amoon ci moom ba tax ñu yóbbu ko daara ngir mu jànge xam-xam yàlla na yàlla defal leen ci lu faw ko njort boobu yàlla boole ko ci magum lislaam yi ñi nga xam ne ñoom ñooy taawu diine bu ëllëgee ñun ñi nga xam ne ñoo ko doon jàngal te wax dëgg yàlla wala ñoo ko doon jéem a jàngal sax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di wax ni yàlla na yàlla mbir mi def mbir mi mu doon jiglaayam bu baax a baax suñu xol sedd na ci moom wax dëgg yàlla bu dee ñaanu ki koy jàngal rek mooy tax mu jàll am nañ yaakaar ak njort bu rafet ni dina jàll ndax sant nañ ko gërëm nañ ko ñu ngi koy ñaanal ndax damay faral di wax ni jàngal nañ ko waaye moom it jëriñ nañ ko waaye moom it jëriñuñ ndax léeg-léeg sax da ngay absent ci sa classe nga ne ko sëñ Saliou jógal nga xoolal ma ndongo yi jàngalal ma leen ba ma ñëw te loolu kon dèjà benn njëriñ la loo xam ne yaa ngi koy jëriñ waaye moom it mu ngi la koy jëriñ kon nag hal jazaawul ihsaan illa al ihsaan ni ko waa ji waxee rek min ka ilayka la ñaan bi daal day jóge ci ñun dem ci moom waaye moom it day jóge ci moom jëm ci ñun ndax dañuy xeeb mu ñaanal ñu te incha allah xam naa loolu la ñuy tëjee jotaay bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm